di nuyu auditeur auditrice ci Baol Média FM 97.1 di leen wax rek ne leen dellusiwaat nañ ci seen émission pencum daayira yi di am alxames bu jot 15h30 jàpp 17h ak seen ndongali Moustapha Thiam ndongal borom Daaru Salaam feggoo fekk Serigne Mbacke Lo Cheikh Mbacke Lo mi nga xamante ni fii moom moo nekk ci wàllu technique bi ba lépp loo xam ne kaddu la di egg ci yéen mu jaar ci moom ba mu mën a egg ci toq seenam nopp te la nga xam ne anam ba ngeen ko bëggee di ko ñaanal moom ak technicien yi fi nekk yëpp di nuyu personnel bi nga xamante ni ci rek ñoom ñoo nekk ci rajo Baol Média jiital ci jëwriñ ji di sëñ Modou Diop Thiat bu ñu ko joxee nuyoo bi rek mu jàllale ñu ko ci képp koo xamante ni ci rek yaa ngi ci biir kër gi góor ak jigéen mag ak ndaw nuyu bu baax ziar bu baax it fans club bi nga xamante ne ci ñu ngi liggéey bu am solo nekk ci diwaan bi nga xamante ne ci mooy Touba Mbacke ak li ko wër noonu rek la ñu def rek ñaanal ñi nga xamante ne ci rek ñoo jiitu ji suñu borom tabaraka wa taala oyofal suñu seen kaw teeru leen nag balaa mu yërmande boole leen ak Cheikh Ahmadou Bamba fil jinaan yaatal seen bàmmeel yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe barke Cheikhul Khadim ñi nga xam ne caabi moo leen féete ginnaaw suñu borom tabaraka wa taala delluwaat leen ci seen fa nga xam ne fa lañ nekkoon ci jàmm ñu génn ak jàmm di jaay Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam ñu tëdd ci lali hôpital yi ñu tëdd ci kër yi mënuñoo dem hôpital suñu borom tabaraka wa taala wéral leen delloowaat leen ci fa nga xam ne fa lañ nekkoon ñoom it ci seen yitte ñu matale ko jàmm ba ci Cheikhul Khadim noonu rek la ñu def fàttaliwaat li nga xamante ni ci rek mooy concept bi nga xam ne mooy émission bi saa su nekk rek ñu fi dajale ñenn ci daayira yi ngir waxtaane la nga xamante ni ci rek moom moo féete ca gox ba nañu dundee ca gox ba naka la ñu def tout tànk yi nekk ci biir daara ja soxna yi nekk ci biir daara ja naam bu fekkee am na fa naka lañ def ci koñ ba ndax Mbàkke ku ko xam ku nekk xam ne bari na zaahir ba yàlla dogal tout tànk yu bari jóg ngir liggéeyal Cheikhul Khadim jaarale ko ci daayira yi na nga xamante ni ci rek noonu la ñu doxee ñu leeral ko ba askan wi dégg ko ñi nga xam ne ñi ngi dégg daayira booba it xamuñu naka la daayira bay tëddee naka la daayira bay doxee te bëgg caa bokk xamul lu ñu def bu ko defee rek ñoom buñ leeralee mbokk taalibe bi yëpp àndandoo maa si xam la nga xamante ni si noonu la ñu dundee te ji it ñu dalal fi ñoo xamante ni ñu am solo féetewu fii ci Mbàkke Bawol Gaawaan di daayira bi nga xamante ni si rek mooy daayira Jaalibatul Maraaxib muy daayira Jaalibatul Maraaxib nekk fi ci Gaawaan ñu fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi tey jii ci alxames yi bu ko defee rek ñenn ñi nga xamante ni si ñoo leen ci teewal di Serigne Saliou bokk ci jëwriñ ñi nga xamante ni si ñoo ngank liggéey ba ak Serigne Amadou Sall ak Serigne Babacar Gueye ñoo àndandoo it ak koo xamante ni si wax dëgg yàlla saa su nekk mi ngi ci liggéey ba di Baye Modou Yacine Ndiaye bu ko defee rek dañuy daal di bàyyi Baye Saliou ak seen waa ngay dégg nga nuyoo ñoom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk jullit ñi ñu bàyyi xel ñëpp di teewlu émission bi di nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi kilifaykat yi nga xamante ni ñoo ngànk liggéey daayira Jaalibatul Maraaxib bi man Serigne Saliou Ndiaye maa ngi jëwriñu daayira bi doon jiitu ko diir bi ñu taxawale liggéey ba léegi nag ñu nekk ci ànd ci liggéey bu rafet boo xamante ni tout tànk yu bari ñu nekk Mbàkke ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bu sell boo xamante ni boobu léegi ñu ngi ci waaye nag ma ànd ak ñi nga xamante ni ay kilifa lañ ci daayira bi ñu teew fi teewaleel waa daayira bi ñi nga xamante ni nag ay kilifa lañ di ay membres yu mag yoo xamante ni ay jëwriñ ci jëwriñ lañ ñoom it wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu teewaay bu baax a baax fas yéene ko ànd ak ñun ci jotaay bi nga xamante ni ñoom ak ñoom ñoo ko seq kon suñu Moustapha ñu ngi nuyuwaat ñëpp ñu ngi teewlu di ñu bàyyi xel rawatina Mbàkke boobu ñu bawoo muy Mbàkke Bawol ci gàdd bi di sant ñu ànd liggéey bi te ñaan yàlla liggéey bi ñu def ko ci jàmm ak salaam comme ni ñu ko bëggee. jërëjëf Serigne Saliou muy kaddu yu am solo nekk jëwriñ ci daara ja di liggéey boo xam ne xam naa dañ ko faram-fàccee ci kanam tuuti bu ko defee dana ci ànd ak mbooloo mi ak askan yi nekk ci biti bu ko defee rek dañu daal di jox Serigne Ahmadou Sall moom it mu nuyoo askan salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa rajo bi di nuyu waa daayira bi Jaalibatul Maraaxib di jiital nuyoo bi ci Muntaxa Mbàkke di nekk xalifa général kullu murit di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi may ko wér ak kàttan bu mu mën a doole de liggéey Sëriñ Tuubaa di ñaanal kilifa diine yi nekk ci àdduna bépp di ñaanal yàlla guddal seen faru lool ànd ak wér waaw di nuyu waa daayira Jaalibatul Maraaxib di jiital nuyoo bi tamit membre yi nga xam ne fekk naa ci daayira bi ñuy ku ci mel ne Baye Zane Ndiaye nga xam ne
bokk na si liggéey bi moom daanaka moom moo si gën a jàmbaare lool si liggéey bi parce que lu bëri daal moo ñu si sonn bu baax a baax ñu ngi koy ñaanal yàlla tamit yàlla yàggal fi lépp ñu am mbébét ñu am si liggéey bi rek yàlla may ko mu doole ko ba ñu yàgg ko liggéey bi noonu waaw di nuyu tamit ñi nga xam ne membre lañ si groupe bi pare bëgg nañ amoon nañ yéene ñëw mais am ay gàllankoor yoo xam ne ni tax ñëw waaw di nuyu képp koo xam ne ñu ngi suivre rajo Baol Média di ñaanal di nuyu tamit ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw waaw ku si mel ne yenn waa membre yi nga xam ne dañoo am ay gàllankoor waaw di leen nuyu di leen jaajëf bu baax baax di ñaanal ñu gën a teelu émission bi waaw jërëjëf Serigne Ahmadou Sall di kàddu yu nuyoo ci askan yi nga xamante ni suñu commencé dañuy déglu bu ko defee rek Serigne Babacar yow it nga daal di nuyoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما gannaaw loolu ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di leen ziare ku nekk seen tur ak seen sant di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi xalifatul am Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal yàlla mu yàggal fi taxawaayam di ko ñaanal itam kilifa diine yëpp niki noonu ñu ngi ziare waa rajo bi yëpp di ziare itam ñi nga xamante ni ñooy teewlu seen rajo Baol Média di leen nuyu di ziare itam ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal plateau bi te itam niki noonu ñu ngi ziare waa daayira Jaalibatul Maraaxib ñoom comme ni ko jëwriñ bu baax yi waxee rek ñi nga xamante ni mënoon nañ fay ñëw te ngant fii leen wala yu demee noonu kon ñu ngi ziare mbokki taalibe yëpp. jërëjëf Serigne Babacar loolu am na solo mais man ndax mën nañoo xam li nga naan ci daara ji. waaw ñun nag daanaka ñoo nekk ci porte parole bi. wàllu porte parole kooku moom yaakaar naa war naa mën a yaatal ndax dana ci xam lu bare bare bu ko defee sëñ Ahmadou yow lan nga naan ci daara ji. waaw man daa mel ne si membre yi conseil si membre yi si daara bi laa bokk. loolu dana am solo ndax makit danañ wax ne war naa mat naa bàyyi ci réew waaye makit mat naa bàyyi ci mbooloo ndax léeg-léeg mën naa gis lu sori ku ne ñu ci kaw te du ko gis fekk moom mu ngi ci suuf kon loolu mu doon lu am solo loo xamante ni ci xëy na danañ ko gën a yaatal li nga xam ne noonu la daara ji commencé daara ji mel bu ko defee rek ku ci mel ni Serigne Saliou li nga xam ne mooy jëwriñ ji ci moom la ñu daal di dooree askan wi ñuy déglu bëgg a xam daara ji kañ la sosu ak it fan la féete naka nga ko mën a leerale. waaw si Moustapha ñu ngi fas yéene leeral kenn kàttan li nga xamante ni xam nañ ko ci liggéey bi dooree liggéey bi nag wax dëgg yàlla am yaakaar naa am na juróomi at ci ren muy liggéey bi xamante ni jàpp naa 2014 foofu lañ taxawalee liggéey bi waaye nag depuis 2014 ba léegi ba 2019 yaakaar naa ci avancement rek lañ gis ci liggéey bi ndax xam nañ ne liggéey Serigne Touba door ko moom day xaw a métti lool ba nii ñu toll sax xam nañ ne liggéey bi yombul waaye ñu def ci kem kattan waaye nag liggéey bi moom am na ci ren juróomi at jàpp juróom benn at mooy at mi ñu nekk li nga xamante ni nag moo sabab liggéey bi ñun ay ndaw lañ doon ñoo xamante ni dañoo bëgg a bokk ci njabootu Serigne Touba gi koy liggéeyal yaakaar ko dong nag loolu moo tax nag ñu jaayanteeg Serigne Touba ngir suñu koñ boobu nga xamante ni bëgg nañ ku fa ñëw xam ne fii ay taalibe murit ñu ngi fi nga xamante ni ñu ngi ci liggéey bu am solo liggéey boo xamante ni jàpp nañ ne diggante boobu ak léegi nii gisuñ ci lenn loo xamante ni ay gàllankoor la ay gàllankoor lay doon nga xam ne ñu ngi ci sant yàlla bu baax diir bi ñu ko tàmbalee nga xam ne liggéey Serigne Touba moom ndaw ñi dañ ci xaw a métti rawatina dëkk bi ñu nekk di Mbàkke ku ne xam na ne dëkk dafa bëri caaxaan bëri na ndaw ñi gëmuñu liggéey bi daanaka ay mbiri caaxaan lañ koy jàppee waaye ñu ci nekk te gëm Serigne Touba te yaakaar ko dong nag xam nañ suñu Serigne Touba egg ndax xam nañ suñu Serigne Touba jëlee ak suñu jëm yëpp xam nañ loolu moo tax ñu man ko nag daal ne nañ taxawal daayira boo xamante ni dañ koy taxawal ci anam yi set ci ndigal nag waaw ñu taxawal ko ci ndigal ba pare it boobu ba léegi ñu ngi ci ànd ngir door ngir ba mën a liggéeyal ku tedd ki Xaadim Rasuul kon li daal moo sabab liggéey bi nga xamante ni diir ay at ñu ngi ci am na juróom benn at ci ren
boobaag léegi dañ ko taxawalee léegi nag wax dëgg yàlla ci jàmm ak salaam ndax gis nañ ci suñu bopp gis nañu Serigne Touba tamit amul tànk ginnaaw léppam kanam la jëm waaw ñu ngi taxaw ni foofu ba ci kanam bu ko defee ni door a mën a daayira bi am na turu Jaalibatul Maraaxib fan la jógee turu Jaalibatul Maraaxib nag bi ñuy door di tàmbali liggéey bi amoon nañ ci xaw tuuti jafe-jafe ndax ginnaaw bi ñu doolee liggéey bi man sama wàllu dim bopp maa waxtaanoon ay kilifa rek ñu jox ma tur boobu waaye nag comme que turu Jaalibatul Maraaxib xam nga benn la ci waruwaay Sëriñ Tuubaa yi moom xasida Cheikh Ahmadou Bamba di xasida goo xamante ni xasida gu am solo la te gis nañ ne wax dëgg yàlla jamono ñi surtout ndaw ñi bari dañoo jël Jaalibatul Maraaxib ci durus ci yëngatu waaw moo tax ñu bañ waxtaane ay kilifa am kilifa yu set ci yoonu murit ci yoonu waa kër Sëriñ Tuubaa yi am na kilifa yu ñu seet yoo xamante ni bañ demee ba ci ñoom sax ñoom ñoo ñu tànnal tur boobu jox ñu ko daal di ci seete ku ci mën ne Serigne Amsatou ibnu Serigne Souhaïbou kon kooku bokk na ci ñi ñuy jox tur boobu kon jékki-jékki wuñu rek daal di jël benn tur ji ko waaye dañoo gëstu tur boobu ba xam ne tur bi tur la boo xamante ni làmb nag turam waaw Jaalibatu ku ne xam ne ne xasida gu tedd la loolu moo tax ñu tuddee ko suñu daayira bi di Jaalibatul Maraaxib ba ñu koy tudd ci it dem nañ ba ci kilifa waxtaan ak ñoom ñu xamal ne ñun nii la liggéey bi doxee Jaalibatu nii lay doxee ñun waa daayira bi nag ñu ci def liggéey bu am solo ndax gis nañ ne ñi ci yëngatu ci Jaalibatu bi ñi ci yëngatu Jaalibatu xasida bi ci boppam waaw ci jëmmi xasida Jaalibatul Maraaxib waaw ñu ci yëngatu yu am solo waaw tur bi daal turam dëgg Jaalibatul Maraaxib naka liñ tàmbalee liggéey bi ba fi ñu toll dara soppeeku tur boobu rafet na te it kilifa moo ñu ko jox moo tax ñu tuddee ko suñu turu daayira bi suñu turu Jaalibatul Maraaxib ñu jëlee ko ci xasida Sëriñ Tuubaa benn ci xasida yi nga xam ne bokk na ci ëpp njëriñ donte xasida Sëriñ Tuubaa yëpp am na njëriñ waaye rawatina Jaalibat ci suñu ko def ñun moom xam nga ñun wax dëgg yàlla dañ ko féetoo waaw kay loolu moo tax ñu demee nag ñu gën ci am ndigal teewul nag maanaam ci xasida gi ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax suñu kéem kàttan waaw waaye li ëpp solo daal mooy daayira bi moom turam dëgg mooy Jaalibatul Maraaxib te tur boobu ñu ngi ko amee ci Serigne Amsatou moom Serigne Souhaïbou moo ñuy tànnal tur boobu jox ni ko boobu léegi nag wax dëgg yàlla tawfeex rek lañ ci gis ak yokkute képp lañ ci gis loolu danañ ci gën a yaatal ci kanam tuuti ndax Jaalibatul Maraaxib moom yaakaar naa ni ma koy déggee xañ na xaw ma ci lu bari waaye xam naa da ngeen ma ci mën a ñamal man ak ñi nga xamante ni si ñooy askan wi dégg ginnaaw noonu ngeen ko téye ak it li nga xam ne làmboo na ko ñu gis tout temps ci sax ñi nga xam ne noonu lañ ciy doxe mu doon loolu solo loo xamante ni si buñ gisee ku ci nekk di ci nam na bi sax fonk giñ lay fonk bu ko defee xam naa ci kanam tur li nga xamante ni si wax nga ne yéen a ngi ci liggéey ci jëmmi xasida bi xam naa dañ ñu ko leeral bu ko defee man ak askan wi déglu ñu mën cee am njariñ luñ mën a jël ngir mën koo yaatal Serigne Amidou léegi ma dégg ci biir lu ci bari damay dégg Jaalibatul Maraaxib ñu ne gaawaan ma dégg léegi gàdd ga mu doon ñaari koñ yoo xam ne xaw na maa jaaxal ndax mën nga maa leeral loolu ci féetuwaay bi waaw sëñ bi moom comme bu ñu nee Jaalibatu nekk gaawaan daanaka gaawaan dafa nekk koñ boo xam ne nii daanaka dañoo bëri ba pare am na daara yu bëri am na daara nuuru daara ni am na daara waqaana xaqan ñun nag ñun ñoo féetewoo daara Jaalibatul Maraaxib am na daara yu bëri yoo xam ne daal moom mais mën nañu wax ni sax ci koñ bi la parce que sorewuñ waaw mais daanaka liggéey bi ñoom ni ñuy doxalee seen liggéey ak ñun ni ñu koy doxalee daanaka wute na parce que ñun boo xoolee daayira bi ñu ngi koy amal ab jeudi boo xam ne dañuy daayira comme ni ñu ko waxee sànq ci Jaalibatul Maraaxib dañuy def bala ñoo daayira commencé daayira dañuy dóor ci Jaalibatul Maraaxib ba pare soo ko tàmbali wàllum kuréel bi waaw comme gaawaan lañ nekk te gaawaan dafa bëri ay daayira ñu féetewoo Jaalibatul Maraaxib bi tuddee ko Jaalibatul Maraaxib parce que am na gaawaan bëri na yaatu na ba pare daayira nekk fi gaawaan dafa bëri waaw man xam naa si daayira yu bëri yoo xam ne daal mën naa koo cité moo tax daal ñu tuddee ko daayira Jaalibatul Maraaxib noonu moom fan la féetee siège bi buñ ko doon wax fan la nekk waaw siège bi mi ngi moo boo ñëwee ba ci gaawaan ci koñ bi ñuy wax ci boulevard précisément boulevard am na koñ bi ñuy wax gàdd ga foofu la gën a féetee waaw gàdd ga daal ngeen gën a jege ndax gàdd ga yaakaar naa ku jóge cinéma jëm gaawaan laataa nga fay àgg su ma juumul ci diggante boobu foofu la gàdd gi nekkoon laataa ngay àgg ci boulevard bu fekkee ne da ngaa jógee cinéma bala ngaa génn ca koñu boutique ba waaw kon mu doon loo xamante ni si yaatu na te loolu leer na